bokki jullit yi bokki taalibe yi dañ xob bi dañu xool leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu cant rek la ñoo ngi sant suñu borom ñu nga xam ni moo nu boole sëriñ bi ci sant sëriñ bi ñi nga xam ne mooy suñu lépp bii tey ëllëg di sant mbokk yi bi nga xam ne dañu sam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax kem kàttan moom mel na mu gënee taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant bu réeréer ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttandu ndox seen pësti seen yéene ak seen ñëpp nag mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ko leen ci yéene muy góor mu jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax dalal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom daal rëy fi moom yaakaar ni kon buñ ci jubloo taw fee xam daal lu gàtt incha allah li ci des rek mooy ak cant la rek ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu gën ñoo gàtt ñoo taw suñu lépp yéen ci barkeel jërë ngeen jëf ñu taal sa ngi ñaan